أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokkee nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an ibni umara radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida jaa ahadukum aljumuata falyaghtasil muttafaqun alayhi ibnu umar yàlla na yàlla dool leen gërëm ñoom ñaar ibnu umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida jaa ndéem dikk na ahadukum kenn ci yéen aljumuata ajjuma ja falyaghtasil na sangu bokk yi xaddis bi daf ñuy jàngal ne koo xam ne namm naa dem ca jumaa ji julli ci aljuma na sangu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax koo xam ne ci yéen nar naa dem ca jumaa ja fas yéene julli ci aljuma na sangu cangaayal jumaa muy cangaayal aljuma yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh